yëpp ku yilif Sénégal gépp nag la si ñëpp daal waxoon rek ni ñu yore kër nii la ñu yore réew kon na nga xam ne li nga wax ci si biir kàddu suñ mbéng la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm fexe ba Sénégal gépp juboo fexe ba Sénégal gépp loo nuru noonoo ak bañ a amati seen diggante ndax xëju ci réew mi te loolu bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo loolu nag yow mi nga xam ne ka gën a kawe ba ci gën a suuf yi ñëpp yàlla ni yëlif loolu sa responsabilité la ndegam suñu borom defal na la tawfeex nag loolu yàlla moo ñaale la ko ñu ngi lay soñ ci ñi nga xam ne loola mooy yoon wi gën te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin ndax bu teggin jugee ajjane ko dooma fi bàyyi sawara sori ko daan dee leen mooy ñàkki teggin ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen dee leen mooy ak tooñ ndax kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du ñoom dee leen mooyoo gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane lay womat te seytaane ku mu womat safaan ba lay jëme daan na dee leen mooyoo waxe bakkan ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xaj na ca dee leen mooyoo féetal te jaar ci ngir ma ndax kuy jaar ci ngir ma kuy féetal kuy nekkat fuy fiile